وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا رسول الله الصادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين الغر الميامين حملة القرآن والسنة الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل أيها المسلمون أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله العلي العظيم والتمسك بهدي رسول الله والتزود ليوم المعاد يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم قال الله فيه وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون أيها المسلمون لقد حث الله سبحانه وتعالى عباده بالتزود بالأعمال الصالحة والاستعداد ليوم المعاد يومئذ يوفون أجورهم يقول الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون بكين يسنت يلا سبحانه وتعالى دي جلت يننت بسل الله عليه وآله وسلم di dimbaliko yalla diko jegal sunuy bakar di yeesal sunu tuub di sedene amul kenn wala len lunu wara jaamu ci deug jaamu ga diñu jural ndari ñak jaamu ga diñu jural la rukul yalla di sedene mo yonni ndawam lu jubla muhammad ibn abdullah salawat rabbi wa salamuhu alayhi diko ñaanal mom ak wa karam ak sahaba di ñaan yalla yalla ñu yalla fi ci ñub lañu nekkon bo bisu penc di jot di denk suñu bop di leen denk ñu takko ragal yalla fu ñu mëna nekk te loolu moy denkaan ak yalla ci ñu jitu ñi ak ñu mujju ñi waye di denk suñu bop di leen denk at tamassuk bi hadi rasulillah moy ci ñubal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam naka nonu di denk sunu bop di len denk at tazawud li yawm al maad yobalu ñeel bis bi nga xamantene kenn ku nek ci ñun du ko jaas mu lay xaar di bis bo xamantene yalla neena moy bis bo xamne yawma la yanfa'u malun wala banun alal du fa jari dom du fa jari illa man ata allah bi qalbin salim ludul ku fa indale xol wu muccu ayib ci li nga xamantene mom moy bokale yalla tudde ko bis o xamantene bakkan man lu fa genn bakkan dara yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah bakkan man lu fa genn bakkan lepp ndax te mbir yi su kero ge lepp ci loxo yalla subhanahu wa ta'ala la nek yalla digal ñu ñu yobbalu ñeel bis bobé wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa yalla mu ne yobbalu leen ci tukki bobé ngeen degmal te ngeen yek ne yobbal bi gëna reey bi gëna am solo ci yobbali mom moy ragal yalla subhanahu wa ta'ala waye mu ne lañu soorale bis bobé wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ragal len te ngeen soorale bis bi ngeen di dello ci yalla
suma defé summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat bakkan bu nek lamu joton jëf des nako ko lan des nako ko garal suko defé la ca bax ñu fay koko la cey sofan tamit suko borom bi subhanahu wa ta'ala jéggalul lolu dina jural jambi jafé jafé yalla nu yalla boole jéggal suñu borom yalla subhanahu wa ta'ala waqti alquran batay mune eeyen ni gam yalla dole len ragal yalla wal tanzur na khol na prepare bakkan bu nek ma qaddamat li ghadin li mu bëgg jital al bopam ëlëk ci lu baax mune wat wattaqullaha dole len ragal yalla da ngeen xamne mbolam li ngeen di jëf kat borom bi subhanahu wa ta'ala xamna kon bokk yi li dañ ci yegene nekete aduna keuru ko rawante la ki la gëna gaaw rek ndiek la yegg ci ngeermane borom bi subhanahu wa ta'ala bistu rawante goge moy aduna gi fas yeñ cey rawante mom moy jëm yi gawar yelen war mom moy ruuy départ course gi moy fi kenn ku nekk ci ñun matay mukallaf jeexit ga mom moy fi ñuy waxé ne jaam bi wuy ji na borom bi subhanahu wa ta'ala mo da sunu borom yalla wax ci alquran di wone ni ñay gor golu di ndekelante ci jëf yu bax yi kat ñom ñoy jitu was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im yalla mo ne was-sabiquna as-sabiqun ñay ndekelante jëm ci jëf yu bax yi mo ne ñoy ñoy al-muqarrabun ñuy jégelé yalla ci yalla boole jëm ci la nga xamantene mom moy jannatin na'im wax ci benen aya batay di ñu digal nañu raw nañu bokku ci rawante goge nañu bokku ci course goge sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa janna mu ne jëkkelante len jëm ci li waral ñeggaluk seen borom yalla wa jannatin 'arduha ka'ardis samaa'i wal ardi u'iddat lil ladina aamanu billahi wa rusulihi yem ci al janna yo xamantene yaatu way wa rombuna yaatu wayu asman ak suuf te yalla mo ne lolou decc lu mu ko kenn ludul lil ladina aamanu ñeel ñi am tawhid lil ladina aamanu ñeel ñi gem yalla te ngem yalla du meuna valable su fekkene tegewul ci wetal yalla subhanahu wa ta'ala way wa rusulihi gam ay yonentam wamatul ay yonentam deggal ay yonentam yegne ñoom la yalla tan defaral leen de mana defal leen lim leen defal yebal leen ngir ñu roy leen gis nga fi sabiqu la wax way ci benen aya wasari'u moy mana gawtu leen وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين جكلنت لين جمتي سين جكلو بروم امتي الجنة وخمنتنا ياتو وايوا امبونا ياتو وايو اسمانك سوف يالا مونا لولاي دنتي لوماكو فا كين لودول للمتقين نيل ني راغال يالا ني يالا نتي يالا بول yalla tuddu ay melokan ne ku ci bëgg bokku melal ni alladheena yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i wal-kaadhimeena al-ghayd moy ñi joxe seen alal ci jamono yombu yom ñi joxe seen alal ci jamono jafé jafé way ñi won seen merta yalla tax wal-aafina 'anil-naas ñi toñ ñu jéggelata yalla tax motax muné wallahu yuhibbul muhsinin mutak ci benen melokan wal ladina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum moy ñi nga xamné suñu yegene def nañu ak ton ñu def bakar wala ton dhakaru allaha fastaghfiru li dhunubihim dañuy fateliku yalla ci sasi dadi jéggelu seen bakar yoyu motax sunu borom yalla wonene yegne wonene kat ñi yegnañ ne yalla subhanahu wa ta'ala mum dong moy jéggelé bakkar motax muné wa man yaghfiru dhunuba illa allah ana kuy jéggelé bakkar ku dul yalla
yalla dong mom moy djegal bakari mune bokku na ci seeni melokan walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun jambi mom fokk mu tabbi leg leg ci ñu tere yi waye lay mbir ma deug deug moy baña nu jurlu baña dess ci bakkar rek waye sa yo yegene def nga bakkar nga gaw tuup delu ci borom bi subhanahu wa ta'ala yalla mo ne ñi kat amna pa yor wum len dencal ulaika jazaa'uhum maghfiratun mir rabbihim ñi de seenu pa yor moy jéggal lu jugé ci yalla gis nga tambali ay ba lam waxon wasari'u ila maghfira kon ñom jëkëlante lañu ci jëf yu baax yi motax mu ne ulaika jazaa'uhum maghfiratun mir rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhar bolé ci yalla fay len la nga xamanteni mom moy ay jëf yu baax wala al janna yo xamanteni ay def ñoy daw ci ron abu hurayra radiyallahu ta'ala anhu mun yanant bi sallallahu alayhi wa sallam neena way way badiru bil a'mal ñeek lante len jëm ci jëf yu baax yi badiru bil a'mal gawtu len profito len gor gor lu len ci sen waxtu ku ñuy ne mubadara moy ko xamantene li nga am ci temps doyut ku ñuy wax mubadara moy ki nga xamantene niñ la may ci temps li ñu sakk ci yow nga liggey ko danaka dafa upp solo gëna dis lol ak temps biñ la may ñu mel ngay defal ay gone rek examen waxtu yi gatt lol nga ne len gaw len gor gor lu bala heure bi di jeex borom bi subhanahu wa ta'ala method bobé la daldi wax ak ñun yaron sallallahu alayhi wasallam mune badiru bil a'mal gawtulen ci jëf yu bax yi yeug ne kat bi ngay am temps mëna def lu bax nekul lu sax légui rek am lu la galankor ci ay mbir yo xamanteni yu ñew la mune fitanan ka qita'il laylil mudlim ay fitna ngi jublu ci yo xamanteni dafa lendam ba melni guddi mune yusbihu ar-rajulu fiha mu'mina wa yumsi kafira nit ki da ci xey don julit bala ngon mu nek lenen ludul ab julit wa yusbihu mu'minan wa yumsi kafira nga gis ko xamantene bi muy tek bopam ci lalam ab julit la waye bi mu xeye subatel amna lu ko gar ci digeunte bi ba mu far genn ci la nga xamantene mom moy diine kon lolu mbok yi dara gën ko nek la fitna motax bi mu deme ni yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mom mi nga xamantene sunu soppele ñun ñep mom mi nga xamantene lu bax rek lañu bëggal mom mi nga xamantene su señoon ñun ñep aljanna lañu jëm su señoon xéeti mo ci ëppale wal ci aljanna te def na ci walam jëm na ci ñaan na ci yalla ba yalla nangul ko ci lo xamantene lu bari la lool mu ne igtanim e yow julit bi profitol igtanim gor gorlul khamsan qabla khams gor gorlul ci juroom yi jëk juroom yi di ñew way way yokal sa effort ci juroom yi bala juroom yi di ñew takul ci juroom yi bala juroom yi di ñew gor gorlul ci juroom yi bala juroom yi di ñew yam ñoy juroom yoy ñu wara gor gorlu jëk seen sofan di ñew mune hayatuka qabla mautik ngal gor gorlul ci sa dundu bala de di ñew lu way manul won bi muy dundu su faato waxi nopi wa sihhataka qabla saqamik gor gorlul ci sa gu wer fagu ci lu bax def ci lu bax bala febar di ñew bala tele di ñew ndax te lu way manon ci jamono yu wer su tele ñewé waxi nopi mune naka nonu tamit way way nanu gor gorlul fi haramika a mana qabla wa shababika qabla haramik gor gorlu ci sa ndaw ñeuk magget di ñew ndax te lo manul won ci sa ndaw ak magget ak mag su ñewé mom waxi nopi wa ghinaka qabla faqrika gor gorlu ci sa am ñeuk ñak di ñew waye non nako non tamit wa faraghaka qabla shughlika gor gorlu ci sa jot bala ñak jot di ñew ñu ngi ñaan yalla dimbali ci juroom yi bala juroom yi di ñew yalla nu yalla barkelal ci juroom yi bala juroom yi di ñew yalla nu yalla may kattanu ak bëgg gor gorlu ci lu baax ak nekk ci juroom yi ñeek juroom yi di nu gar aqulu ma tasma'un
واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. بكي نجل واتسم سندي محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه دينانا لك أن نوم يباخية أخمان تنخيط يب أملنا لنجكل تتخو جي تخو دينجي ba diine ji mëna yegg ci li nga xamantene mom mo ñu ñew seen ginaaw. Sunu borom yalla nga wax ci alquranil karim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Deug deug barkel na bur bi nga xamne ci loxom la nguur nek, mom moy ki man lepp. Mu tek ci mune moy ki dun ki sak de ak dun, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Moy ki sak de sak dundu, lan motax mu sak de sak dundu? Liyabluwakum, ngir mu nattu len, ngir mu nattu ñu. Ayyukum ahsanu amala, ana kan ci ñun mo gëna rafet jëf bokku. Waye mom yalla ci mbaxam ak ci xewalam ak ci tawfiqam mu indi ñu ci kër di aduna. Waye xamal ñu melokaanu kër googu, xamal ñu jikkoy kër googu, xamal ñu naka la mu wara mel ci kër googee. Motax mom suñu borom yalla mu wax ci alquranil karim, fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil ghurur. Mu ne yëg leen ne aduna kërug nax la, aduna kërug wor la, aduna kër la boo xamante ne soo ko moytuwul mu yàqal la. Moo tax yàlla mu ne fala taghurrannakumul hayatu dunya. Sooy xool ni yàlla waxee fala taghurrannakum, da ngay yëg ne lim ñu bëggalee ak mbaax kenn mënu koo pekk. Mu ne ngal ngal bu leen aduna nax. Soo ne aduna nag cheytaan mu ngi ci biiram. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, mu ne dim goor goorlu leen ba bu leen aduna nax ca la leen yàlla dencal. Wala yaghurrannakum billahi alghurur, mbokk yi ñu ngi dund ci dund goo xamante ni waxtaane yàlla néew na ci lool, waaye waxtaane aduna fis na ci lool. Ba xelu nit ki bëtam du gis, ay dégg-déggam du déglu, xalaatam du man di xalaat ci li gën a bëri lu dul ci li nga xamante ne moom mooy matériellu aduna. Su ko defee loolu fa muy yëbbee jaam bi mooy day dem ba dox diggante mag am yëg-yëg, diggante mag ak kon ak maanaam yëg-yëg diggante mag borom bi subhanahu wa taala. Wala suñu borom yàlla xamal ñu ne aduna gii gat kër la goo xamante ni kër gu jar a bàyyi xel la. i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahu, yëg leen ne dunduk aduna gii kat la ca ëpp poola akub caaxaan. Waaw, la ci ëpp lan la poola akub caaxaan. Te yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam moom yàlla moom moo ñu mooñee bëgg la nga xamante ne moom mooy mbiru aduna yi. Moo tax mu wax ci beneen aaya, zuyina linnaasi xubbu shahawaati minan nisaa'i wal baniina wal qanaatiri al muqantara والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. متكتبون ذلك متاع الحياة الدنيا. من زين للناس تارا لمن ينني حب الشهوات بقبنخ أدنيي من النساء
mo xam ci soxna yi mo xam bëgg njaboot mo xam bëgg alal yi ay mbir la yo xamantene borom bi subhanahu wa ta'ala mo ñuko mo ñaalé waye ginaaw bim ñuko mo ñaalé won nañu naka lañu wara mel ci mom dañu wara fexé ba gor gorlu ci aduna waye nak mu yem ci suñuy lox baña yem ci suñuy xol xol ga ñu bayyi ci la nga xamantene mom moy lan mom moy diini waye ne aduna gi ak xewal gi fi yalla def yalla subhanahu wa ta'ala mo daganal ci julit ñi xamal leen ne li kat lu dagan ci yeen la su fekke ne amé ngeen ko yoon wu lan yoon wu dagan suñu borom yalla ngi wax ci alquranul karim قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق أنا كم مو يتخاو دي وخني بان نيخو أدو نجي دي في نيكي تي كوم أم أم كم مو يتخاو دي وخني دفع عرام قل من حرم زينة الله التي تارجي يال جن الأيجام إند الليل كتي أدونا برم بي لمتكي آية لفني قل هي للذين آمنوا في الحياه الدنيا لولو دي يغلن ني نيلنا ني گم يالا ني في تي ادونا واي نا خالصتا يوم القيامه ديسغا ادونا واخول خالصتا باسكو ادونا يو جوليت بلا اك كي باجال يالا كي يين نيب لا يالا بولي تي تول وي لو واي غور غور لو نك ام كو في لو واي ديف افور ام كو في موتاخ جوليت وارول يافوس جوليت كوي وار بي ييغال سبب يلا جوليت كوي وار بي ييمولا julit kuy war di wuru kom la li borom bi subhanahu wa ta'ala mom moko lan mom moko digi motax ku ci gor gorlu rek kus neew sunu borom yalla subhanahu wa ta'ala tek ci sa loxo ci lo xamantene mom nga lan mom nga yello mune fi ci aduna qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya wa al-akhirah mune khalisatan yawm al-qiyam fofu nak mom la fa nek ci ay xewal julit ni dongu dongu ñoko mo motax mom yalla ci turam yu maggi ak ci melokanam yu kawey ci la jele turam goge di ar-rahman bo la ñu ci aduna bi ñun ñep ñu bok ci kako gam ak kako gam kako nangul ak kako nangul ki gor golu ci yoonam ak ki koy ak ki xex diinam gi ñom ñep mu duggal leen ci la nga xamantene modi lan modi rahman wa nak ci al-akhirah mom mom moy beureubug lan rahim ga fofu julli ñi dongu dongu ñom ñoko fa kon borom bi subhanahu wa ta'ala yonent bi neena yalla sakna luy tolok temeri yermane luy tolok temeri yermane genna gala indi fi ci aduna ci la jami di yermante ci la jami di dimbalante ci la jami di beugante ci la jami di man di andi di dundu ci benn bobu dongu waye mune jurom ñen fukk ya jurom ñent dencel nako jami ba kero yowul qiyam fof nak mom moy mana rahim motax aduna gi ñak solo gi mu ñak solo fa yalla motax yalla seppi wul ko ko gemut waye ñepp la boone rek sembeutal len la nga xamantene mom moy ay xewalam motax yannabi sallallahu alayhi wasallam don wax ne law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda allah janaha ba'uda ma saqa kafirun minha shurbata ma aduna bi su amon solo fa yalla ba tol ne solo la fug yo mune kon ab yefer ki bañal yalla fi ci aduna du fi am guxu ndox waye xam ngeen ne ku am mana yermande ak yalla ci magam ak kawem ak yermande ci le ñepp daadi xaje ci yermane gogay ci la nga xamantene mom moy aduna ki kon nak julit bi na gor gorlu ci aduna ba melni usman ibn affan waye nak aduna bañ ko yakal la nga xamantene mom moy lan mom moy dinam motax yene du wax ci benen hadith mune ngal ngal bu len nek jaami deureup bu len nek jaami deureup nit ki jaamu yalla lay doon lenen lu ci doon ci aduna dafa wara ñew dimbaliko ci la nga xamantene mom moy yoonu borom bi subhanahu wa ta'ala ndax te amon na ñu fi jaawon yoro won lu ne gañ ci ñu ñu xam ci jamono ji ak lu sori wul dara waye dañu xey dem bayyi fi lu ne gañ lo xamantene ku len ne won bis dina jot ñu wana ginaaw bayyi ko nga ne deet motax suñu borom yalla wax ci alquran كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهون لما تجي من نون لا يدمي كذلك أورثناها قوما آخرين نون لا كجخي نينين
mu ne liñ fi bayyi ne gañu la waye dañu xey rek dem bayiko fi kon mbokk yi day wone ne aduna bi julit bi warna gor gor waye na fexé ba lay yalla waxon ci tambali khutba gi modi wasari'u bu aduna am solo ci mom ba daal di koy lam ba yakal ko bir ni ñaan yalla ci turam yu maggi ak ci melokanam yu kawé yi yalla yalla doli jamm ci suñu rew ak bolé deewi julit yalla yalla doli jamm ci suñu rew ak rewi mbolé julit yalla yalla tanal ñi gën ci ku gën ci suñu rew yalla yalla tanal ki gën ci suñu diine yalla yalla tanal ki gën ci suñu aduna yalla yalla tanal ki gën ci suñu allah borom bi subhanahu wa ta'ala kat mom de wonane ne njit mom ñaar rek ko wara daye ci mom ben bi modi al amana genen gi modi al quwwa suñu xolé ca qissa yonenti yalla mana ci qissa musa alayhi salatu wassalam bi mu demé ci gor ga bax bu bax ga ba waxtan ak mom ba nopi ndaysan dom ya ne ko ya abati sta'jiruhu inna khayra man ista'jarta al qawi al amin yow baye jeulal ki mu ligeyal la yegal ne kat ki gem ki lay ligeyal moy ki am katan ba pare wo lan moy ki am katan ki am katan su fekke ne ligey yu xel la moy mu man ko su fekke ne ligey yu jëm la mom moy mu am katan waye man lañ la jox ba pare wo ci lañ la jox man su amé té koolu té amul jafé jafé waye koolu té tamit su amé té man amul jafé jafé la ñu ñaan yalla yalna yalla dajalé ñaari melokan yoyu ci képp ko xamanténi mom la yalla dogal mu jitt li nga xamanténi mom moy rew ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك